jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu jaajëfal leen baax si ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Buzz Sénégal Actu dal leen ak jàmm ki nga xamante ni mooy Amadou Ba nekk candidature bu Benno Bokk Yaakaar moom moomee nag jamono ñu toll nii maanaam xel yëpp daal ñuy commencé ñaaw si moom ndax moom moomee nag ñi nga xamante ni ñoo di ay farandoowam di ay naataangoom nekk si parti bi wala nekk si coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ñu bëri daal ñuy commencé di am ay doute comme ni ko Souleymane Jules Diop waxee woon démb waaye ba léegi daal mën nañ ni mu ngi wéy ci Benno Bokk Yaakaar ndax ñoom ñooñu nag njot li nga xamante moom la ñu am nee na ki nga xamante ni moo di Amadou Ba mii daal amuy yaakaar ci moom mu gagné li nga xamante ni moo di élection yi nga xamante ni moom la ñu jëm ndax kii di Amadou Ba nag wax dëgg yàlla amul benn xadar amul benn safara te amul tamit maanaam communication tamit dafa des ba tax na nag pour mu convaincre nit ñi sax pour ñu mën ko wooteel dina jafe lool. ba tax na ñi nga xamante ni ñoom féete ci Benno Bokk Yaakaar même bu ko ñëpp waxul tamit am na ñoo xam ne ñu ngi koy ngune ci suuf ne kii nga xamante ni moo di Amadou Ba mii daal amuñ benn yoon ci moom yaakaar pour mu gagné li nga xamante ni moo di élection présidentielle 2024 yi nga xamante moom la ñu dëgmal. moom moomee nag ci fàttali moom la président Macky Sall daal di tànn pour mu mën ko wuutu fi nga xamante ni moo di ci palais boobee moom mii nag jamono ji sax mën nañ ne mooy premier ministre.